بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد النبي الأمي طبيب قلوبنا وأجسامنا وأرواحنا، وعلى آله وأصحابه وخديمه شيخنا أحمد الخديم عليه أكبر رضوان الله تعالى الباقي القديم، وعلى جميع الأمة كلهم أجمعين إلى يوم الدين. أما بعد mbokki jullit yi rawatina suñ mbokki taalibe yi ñu ngi nuyu ñëpp di ziyaara ñëpp di baalu ñëpp àq te den baal di ñaan yàlla na suñu borom boole jéggal mboolem képp ku dib jullit képp kuy wax ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. yàlla na suñu borom defal njéggal, defal la ndimbal, defal la sutura, tàbbal la àjjana bi gayri xisaab, defal ñu tawfiq bi jaahi rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam wa barakati cheikh alxadimi radiallahu taala anhu. mbokk yi ci suñu waxtaan yooyu ñuy faral di def ci koor gi, ci fàttali ci lañ doon wéyandi ba nekk ci suñu juróom-benneelu waxtaan gannaaw boo xamee ne bu njëkk ba wax nañ ci koor ci anam gu yaatu, bu ñaareel ba bu ñetteel ba bu ñeenteel ba ñu waxoon ci ay masala muy mbir yi ñuy faral di laaj tam aju ci koor. bu juróomeel ba nag ñu waxoon ci wàllu yi ñuy wattandikuloo ci koor gi, yi nga xam ne ñu ngi ciy soññ suñu bopp di ci soññ ñëpp ñu wattandiku ko ci koor gi. loolu lañu waxoon ci ñetteelu waxtaan ba. ci juróomeelu waxtaan ba laa bëgg a wax léegi nag juróom-benneel bii nag dañoo bëgg a ñëw ci soññee, maanaam mbir yi nga xam ne ñu ngi ciy soññ suñu bopp te di ci soññ ñëpp ñu farlu ci te gën koo bàyyi xel ci weeru koor gi. waaw ci lañ bëgg a indi nii. ci tënk dinañ ñëw ci wàllu alquran ak wàllu tab, waaw wàllu naafila guddi ak wàllu laylatul qadr ak wàllu li ñuy wax i'tikaaf ak li ñuy wax muurum koor ak wàllu xëdd ak ndogu. yii daal danañ ci dikk insha allahu taala, mu nekk ay yoo xam ne yu mat a bàyyi xel la ci weeru koor gi. kon bismillah. kon bu njëkk bi mooy alquran dafa am solo saa su ne, waaye nag day gëne ci weeru koor, ndax weeru koor dafa am kóllëre ak moom. mooy bis bi nga xam mooy weer yi nga xam ne ci la ko suñ borom wàcc. loolu suñ borom moo ko waxal boppam ci alquran: chahru ramadan alladi unzila fihi alquranu hudan linnaasi wa bayinatin min alhuda walfurqan. kon chahru ramadan ci la yàlla wàcc alquran léegi kon muy chahrul quran, kon ku nekk xam na ne jàng ko ca kon lu am solo la. waaw lu mat a bàyyi xel la, kon nañ ko ci gën a fonk. bu ñëwee kenn ku ci nekk dog boo amoon ci alquran nga yokk. ki ci amul dara sax mokkal ci yenn saar, ay ñetti saar ak ñeent, nay fexe saar yooyu mu koy jàng lu bari ak di teew ci naafile yi ci jàkka yeeg yooyu. gën a fonkaat rek alquran daal lu mat a bàyyi xel la. alquran lu yéeme la, dafa nekk loo xam ne boo seetloo lépp lu mu lëkkalool rek loola day gën ci mboolem ay moroomam. yaakaar naa sikki sàkkawu leen ci ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën ci mboolem yonent yi. gis nga alquran lañ wàcce ci moom. alquran njëkk sax moom alquran dafa gën mboolem téere yi, tawraat ak injil ak zabur ak mboolem téere yi yëpp alquran leen gën. aywa kon ci lim bokk muy wàllu téere yi yàlla wàcc moo ci gën. kiñ ko wàcce itam muy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën mboolem yonent yiñ daan wàcce ay téere. xeet wi nga xam ne ñoom lañ andil alquran itam muy xeetu muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñoo gën ci mboolem xeet yi. weer wii nga xam ne ci lañ ko wàcce itam muy weeru koor moo gën ci mboolem weer yi. guddi gi nga xam ne ci lañ ko wàcce itam muy guddi laylatul qadr moo gën ci mboolem guddi yi. waaw moo gën jaamu yàlla junni weer. kon lu yéeme la, lu mu lëkkaloo rek loola day gën. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ku mu ci yéen ci sama xeet ka ca gën mooy ka jàng alquran te di ko jàngale. xayrukum man taallama alqurana wa allama. kon lum lëkkaloo rek loola day gën ci mboolem ay moroom.
waaw kon léegi ku nekk xam na ne kon kuy jàng li gën ci weer wa gën surtout na nga boole ca di sàkku guddi ga gën ah yaakaar naa da nga gën de insha allahu taala ndax gën yu bare bare dajale nga ko dégg nga nañ koy jàng kon di ko jàng ci anam ga gën waaw waaw nañ ko gën a bàyyi xel bu baax surtout nag képp koo xam ne yaa ngi wuyoo Serigne Touba di wane ne ci moom nga aju ci am mbooloom nga bokk ci ginnaaw nga bootu yow moom kenn war laa mën ci alxuraan ku nekk xam na ne alxuraan moo doonoon léppam waaw koo xam ne wax na ne képp ku wéeru ci man bis bu set da nga jàng alxuraan bu ko jëlal mukk rawat na ci weeru koor Serigne Touba mas na ko def weeru koor teru mu daa di wax ne chahru ramadan loolu juróom-ñetti xaraf la muy siin gi ak haa gi ak raa gi ak raa uk ramadan ak miim gi ak daat gi ak alif ak nuun juróom-ñetti xaraf la daan ne alquran juróom-ñaari xaraf la muy alif laam qaaf raa hamza alif nuun juróom-ñaari xaraf la mu ne kuy bari di jàng wala kuy jàng alquran ci chahru ramadan dañ la tëjal juróom-ñaari bunti sawara ya muy tolloog juróom-ñaari xarafi alquran yi tijjil la juróom-ñetti bunti àjjana ya muy tolloog juróom-ñetti xarafi chahru ramadan te loolu nag yaakaar naa moom la ñëpp di wër mooy daytal bi ndax sawara dañ koo jaxase ak merum yàlla àjjana ñu jaxase ko ak ngërëmul yàlla te yaakaar naa ñëpp merum yàlla la ñuy daw tey wut ngërëmul yàlla waaw yàlla nañ ko yàlla taw fi xale kon lu mat a bàyyi xel la lu muy wax rek sëñ bi boo seetloo ci alxuraan la koy wax waaw boo seetloo ci liñ gis bayit wi mujj a wax alxuraan dikk na ci mallakanil aminu wal aminu kitaaba baaqin jaani taaminu kon léppam alxuraan la waaw mag ñi dañ ko cee xamoon képp koo xam ne yow am nga yéene gis sëñ bi boo yóbbaalee ab kaamil fokk da nga ko gis lu mën di am da nga ko gis bu tëju woon sax boo ñëwee nga toog ci bunt bi àndaale kaamil day jékki-jékki tëj loolu moom wax dëgg yàlla am nañ ci ay nettali yu baree baree bari waaw sëñ mu saaga dañ ko nettali nee na daan wax ne dañ daan wax nañ ko fiir comme lenn la am na fiir bu ñu koy jàppe waaye sëñ bi nag ci alxuraan lañ ko daan fiire képp koo bëgg a gis nga xam ne dañ naan dafa tëju léeg-léeg day tëju ay fan waaye boo ñëwee indi kaamil rek bi ci bis boobu lay tijj waaw di wane ñàkk sago ci alxuraan waaw kon nag képp kuy wuyoo sëñ bi moom war ngaa gën a fonk alxuraan war nga cee gën a farlu yàlla nañ ci yàlla gën a dimbale waaw bu du dara rek ni mu ko fonk loo ko waa këram te bari ci ay jeexit yoo xam ne yàlla taw fi xal nag ko moom sëñ bi ak mbooloom boo xam ne saa su nekk ñu ngi koy am ci gàttal rek 1913 ba 2019 gii ñu nekk gis nga bërëb boobu ca njaareem bis bu set danañ fa jàng juróomi kaamil daare kaamil boobu ca njaareem bis bu set danañ fa jàng juróomi kaamil nga xam loolu bañ koy tàmbali moom sëñ bi ci boppam sax da caa bokkoon daan jël jukki boppam waaw ba mu demee ba sax nag ci la jukkeem boobu mu jox ko sëñ Fallou mu wutu ko ci waakaar naa dem ba sëñ Fallou moom it amaat ñeneen ñu ko ci wutu ba nag mi ngi wéy nag ba ci bisu màggalu Tuuba bisu Tabaski lum xat-xat juróomi kaamil yi moom danañ ko jàng waaw kenn musta jël loolu ku nekk xam ne ne kiimtaan dëgg la tàngoor ak taw ak tartar ak lu mën di xew kaamil yooyu moom du jël loolu ku ko doon wàññi fi mu toll nii ab lim la ay junni kaamil la te léegi nag suñ borom da cee def tawfiix ba daale kaamil yi dafa gën a yaatu ñi ngi Tuubaa ñi ngi fu ne waaw loolu lépp xéer gum ci xéeroon ak fonk gum ko fonkoon moo tax suñ borom defal ko ci jagle googu ba taxoon muy wax ne mallakanil qur'aana tamlikan yadum wa maliki ja'alani lahu xadim kon nañ ko ci gën a fonk bu baax nañ ci gën a fonk itam tabe di gën a bari looy joxe waaw yaakaar naa junjoon naa ko ci waxtaan wu njëkk wa suñ sëriñ ku tabe woon la
ci baatin ak ci faj aajo waaye ci weeru koor ak weeru gàmmu la daan raw waaw bu dul ñooñu léeg-léeg nit ki wax ko dara mu digal ko wala mu jox ko dig bu xaw a sori wala yu mel noonu wala mu tànnal ko leneen waaye bu dee weer yi moom la nga bëgg ngay am ca na nga ko bëggee incha allah ba ñëpp xamoon ko ci nag kon nit ki na tabe yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën a tabe ci nit ñi nim ñëwee ci xadiisu Abdullah ibn Abbas moo gën a tabe ci mboolem lu yàlla bind waaye nag ak tabam fi muy gën a feeñe mooy ci weeru koor surtout nag bu jibril di dajeeg moom bay jànganteeg moom alxuraan bay toppaat ak moom alxuraan ci la ak tabam di gën a feeñe ni ko Abdullah ibn Abbas misaale nee na day mel ne ngelaw rek luñ yabal ngelaw noonu muy dikkee nga xam ne ngelaw li ak fiix mi du bàyyi kenn ku jege ak ku sori ku ko bëgg ak ku ko bañ ku tàng ak ku sedd ngelaw li ci ñëpp lay ñëw tabuk yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci weeru koor noonu la daan mel day matale du bàyyi kenn waaw kon lu mat a bàyyi xel la gën a fonk ak tab ci weeru koor rawate nag lu jëm ci wàllu jox nit ñi luñ xëdde ak jox leen luñ ndogoo surtout nag ndog moom ci la ay xemmem loo gën a bari ci xadis yi ku ko def da nga am tuyaabay ku woor te du wàññi dara ci sab yi ci yoolu moom ma woor nekkul ne ab yoolu mi ñu jël jox la de waaye day am yoolu bu woor gu ma sëkk yow mi ko dogal nga am yoolu sa kooru bopp ak yoolu dogloo ko woor kon dogloo ko woor lu am solo la lu bari tuyaaba la jox ko ndogu donte benn tàndarma la sax nga jox ko mu doge ko fi mu toll nii da nga ciy am tuyaaba kon rawati nag boo ko joxee ginaar wala nga jox ko lu am solo daal loo am dana ci jëfandiku ba suur dana ci jëfandiku ba dëgër loolu macha allah lu am solo la te moytu ni ko yàq ni ma koy waxee rek waaw yàq baaxut nañuy def rek lu am njariñ loo xam ne dana am ñu ko jariñoo waaw dana am ñu ko lekk ñu ko jariñoo bu boobaa nag lu mu bari bu fekkente ne lu mu bari bu fekkee danañ ko lekk rek baax waaw lu mu bari bu doon boo ko xaymaa ay millions lay doon wala ay milliards sax bu fekkee ay doomu aadama ñi ngi koy jëfandikoo rek di ci yëg seen bopp dana baax waaye li baaxut daal mooy wetti ak tuuri ak suul ak sànni loolu baaxut di togg loo xam ne leer na da nga koy wetti te kenn du ko jariñoo wala day forox wala day yàqu yooyu lu ma tawatandiku la aywa bokk na ci yiñ ci war a gën a bàyyi xel ba tey di fonk xëdd jëmmi xëdd ci boppam rek day sunna ba noppi itam ñu sunnaal ba tey nga di ko yeex a def kon nañ ko bàyyi xel waaw nit ki lum ko tàmmadi lekk guddi lum soof ci yow fexeel ba notti sa bakkan te xam ne sa bakkan moo bëgg ñàkk lekk fajar waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu bëgg nag mooy nga lekk ci fajar gi ci njël gi waaw te yaakaar naa sa bakkan ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ñu wutee yonent bi nga war a topp kum man di doon sax bu wutee ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga war a topp kon rawatet nag sa bakkan mi nga xam ne moom leer na la du digal mukk lu baax inna nafsa la ammaaratun bisuu'i illa ma rahima rabbi lu ñaaw rek lay digal nit bu dee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag falyahdari alladina yuxaalifuuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum adabun alim lum la digal boo ko defut na nga wattandiku fitna fekk la ca ci ñàkk gi nga ko ñàkk a def wala mbugal mu metti yàlla nañ ci yàlla musal ñaar yooyu yaakaar naa buñ dajee moom la yonent bi sallam digle nga war a def te nit ki ngir ak gëmu mat sëkk faw day def rek bànnee xam ak bakkanam dañuy topp li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam andi waaw loolu tax Sëriñ Tuubaa di wax ne alxayru fii maxtaarahu almuxtaaru laa fi alladi nufuusukum taxtaaru aw yu dëgg mi ngi ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tànn waaye nekkut ci li seeni bakkan di tànn waaw kon ku ko mën itam na nga forcé rek di ko jéem a deflu insha allahu taala yàlla nañu suñu borom defal ndimbal waaw kon xëdd ci boppam lu am solo la def lu yam nag loo xam ne bul def lu niin loo xamee ne boo na ko dalay sikki sàkkaloo wala biir bi fees dell ba nga xam ne
day génnaat nga xam ne mën naa génn ba ci buli gi jàllaat nga xam ne sa koor mën naa yàqu loolu waxuma ko mooy wax xëdd itam na yam rek xëdd ci anam goo xam ne sa digganteeg daal fi ñuy wax ne jàpp jot na ay juróomi minutes yooyu moo fi dox xeet yooyu loolu baax na waaw juróomi minutes ba fukki minutes baax na waaw kon xëdd te yeexe ko lu baax la lu am solo la tam bañ a nekk lu lay sikk sàkkaloo wala lu diis ba ëpp loo xam ne dalay sonal ci bëccëg bi aywa dog yi itam lu am solo la kenn sañte woor ba dog jot nga continuer waaw naan man damaa dëgër wala nangam wala damay continuer woor guddi gi loolu bu ko def ndax li am solo du sab coono wala dara waaye def ndigalul yàlla rek te def ko niñ ko bëggee rek moo ci am solo waaye yàlla bëggul nga sonn bëggul nga ngay teg sa bopp yenn fitna yi waaw léegi nag na nga def ndigal loolu bu laajee coono nga def ko bu laajee noflaay nga def ko loolu rek moo am solo waaw loolu dañ ko war di bàyyi xel waaw ñu bari dañuy jàpp ne lislaam moom saa su nekk lu metti lay bëgg ci nit ki wala luy sonal nit ki déedéet waaw def ndigal rek moo am solo moo xam coono am na ci wala coono amu ci léegi ndogu nag dafa bokk ci yiñ bëgg waaw bu ko defee nag xam naa liy gën mooy ku ko man li gën a dëppoo ak mazhab Malik mooy nga dog rek mos lu mel ne tàndarma ak lu woyof ba nga xam ne sa koor dog na nga dem julli ji timis boo jullee timis ba noppi soog nag ndogu lu yaatu waaye itam dagan na ba tey te it am na mazhab yu wax ne looloo gën ne nit ki mën naa far xéewlu bu baax bu dëgër soog a dem julli ji ndax loolu mooy tax mu mën a ànd ak dal ca julli ga ak yooyu loolu itam kazaalika nit ki mën na ci topp xëy na xaalaam rek bu fekkente ne leer da ko ne moom bu lekkee tàndarma rek naan ndox daal dem julli ji du am kàttan taxaw wala du julli nam ko bëggee mën naa xéewlu bu baax waaw fexe rek ba balaa waxtu wee jàll mu gaaw xéewlu bu dëgër te daal dem julli ji waaw loolu itam dana mën a nekk incha allah ndax lislaam moom ni ma ko waxee léegi nekkut ñëw fi ngir di teralal nit ñi ak di leen sonal dog nag dañoo bëgg la ngay njëkk a jëfandikoo na nekk tàndarma sunna la waaw yonent bi saa sam moo ko sunnaal waaw ci jamono ji nag dem nañ ba gis ne macha allah nekk lu bari ay njariñ la lu bari ay jeexit la yu muy def ci wàllu wér-gu-yaramu nit ki day yokkaat énergie waaw ak kàttan waaw yu baree bari yu nit ki manqué woon ci ay ndox ak yu baree bari ci bëccëg bi da koy remplacer waat kon lu am solo la lu mat a bàyyi xel la nañ ko gën a bàyyi xel kon bu baax a baax waaw fan yii nag maa ngi dégg am ñu si sikki sàkkaloo nit ñi nan nangam ak nangam daa am feebar bu ci nekk nangam ak nangam waaye yooyu ñun buñ ko bàyyi xel nañuy raxas tàndarma yi aywa di jëfandiku te xam ne incha allahu taala lu ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digal jàmm rek moo ñu cay fekk buñ ko defee ca nañ ko war a defee rek kon noonu la demee bokk na ci yiñ ci war a kii muy wàllu julli guddi gi waaw naafila dafa am solo saa su ne leeroon naa ko ca waxtaan wu njëkk wa nekkul loo xam ne dañ naan boo ko defut sa koor du baax wala mu am benn alaaka ak koor gi dafa nekk lu am solo saa su ne rek waaye nag mu gën a feetlu ko nag ci weeru koor comme ni ngay yokkee say joxe ak say jaamu yàlla ci koor noonu nga yokkee say naafila loolu rek la léegi nag naafila gi ñuy def ci jumaa yeeg yooyu ñu koy tuddee tarawih muy naafila koor yi moom itam kazaalika ci foofu lay dugg rek waaw kon lu am solo la dañoo bëgg jàkka yi dund comme noonu ñu ko waxee bu fekkente ne jàkka yi du wéet kon bu boobaa moom ku mokkal alxuraan man koo defe ci sa kër wala ci sa néeg mën nga ko faa defe moo gën bu fekkee da nga sawar da nga am cawarte gi bu fekkente ne nag mokkaloo wala mënoo koo defee sa néeg wala da ngay taayeel wala dara kon boobaa nga dem ca jàkka ji nag moo gën wara itam sax jàkka ji dafa nar a wéet nga xam ne ñëpp dañ ko nar a defee kër mujj jàkka yi wéet nga xam ne day mel ne weer wi ni ci jàkka yi daan dundaate yéefar yi bu ñu ko gisee xam ne jullit ñi ñi ngi am seen gëm-gëm ba léegi loolu bu fekkee dafa nar a manqué kon bu baax ñu defe ko ca jumaa ya kon donte mokkal nañ nag kon bu baax mooy gën waaw kon loolu lu mat a bàyyi xel la bu ko defee di naafila loo man rek surtout nag fukki fan yu mujj yi ñu gën a yokkaat naafila yi gën a yokk li ñuy julli lu am solo la képp koo xam ne dundal nga weeru koor nga xam ne guddi yëpp amul benn guddi boo xam ne jëlal nga ci naafila yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na mboolem bàkkaar boo amoon muy bu ndaw wala muy bu mag xamal ne yàlla jéggal na la ko bàkkaar yëpp nag
ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi xam nga loolu dafa rot ci yu bari rot na ci koor ci koor weeru koor rot na itam ci taxaw weeru koor ku taxaw weeru koor mooy guddi yépp nga naafila ci woor weeru koor mooy bëccëg yépp nga woor ko bëccëg yépp nga woor ko nga xam ne dogoo ci dudul ngànt loolu ku ko def suñ borom jéggal la mboolem moo xam koor gi la wala taxaw gi kon ku boole ñaar yépp macha allah tawfiq ji day gën a yaatu ñëw na itam ci laylatul qadr képp koo xam dundal nga laylatul qadr waaw dañ la jéggal mboolem say bàkkaar waaw kon bokk na ci comme yi nga xam ne ñu ngi ciy soññe bi tey laylatul qadr waaw ñu gën koo sàkku gën koo fonk waaw moom bari na ay xeeti tënk ak i wuute ci boroom xam-xam yi ndax wuute gi njëkk mooy dafa am ñoo xam ne dañoo jàpp ne laylatul qadri yëmut ci weeru koor kese waaye day tasaaroo day jàll ci at mépp bis bu ci nekk ci bisi at mi mën naa am mooy laylatul qadr waaye nag li gën a wér mooy laylatul qadri du génn koor gi ndax suñ borom dafa wax ne shahru ramadan alladi unzila fihi alquranu hudan linnaasi wa bayinatin min alhuda walfurqaan kon mooy wane ne alquran ñu ngi ko wàcce ci laylatul qadr ba noppi itam daal di wax ne inna anzalnaahu fi laylatul qadr waaw inna anzalnaahu fi laylatul qadr maanaam wane ne alquran daal ci laylatul qadr la wàcc ba noppi waxaan na ci beneen aaya ba ne waxaan na ci beneen aaya ci aaya boobu ne alquran ci weeru koor la kon wax na ne ci weeru koor la wax na ne ci laylatul qadr la kon kay loolu boo ko boolee da ngay xam ne kon laylatul qadr ci biir weeru koor rek lay nekk waaw boo boolee ñaari aay yooyu aay bi wax ne ci laylatul qadr la wàcc ak bi wax ne ci koor la wàcc kon da ngay xam ne kon ci koor gi ci laylatul qadr maanaam laylatul qadr gi ci koor gi rek lay nekk kon loolu lu mat a xam la lu mat a bàyyi xel la léegi kon nit ki di ko wër te di ko sàkku dana ci baax nga xam ne ku mënoon ba guddi weeru koor yépp nga dundal ko moom man ngaa rafet njort ci ne yow jot nga laylatul qadr waaw am na nag ñoo xam ne dañ koo takk rek daan ne laylatul qadr moom du tuxu foo ko fekk ci ñaar fukki fan ya ak juróom-ñaar ci weeru koor ci lay doon waaye nag ñi ëpp ci borom xam dañoo wax ne kay day tuxu maanaam day tuxu bu tayee mu nekk bis bi bu ëllëgee bu nekk bis bi waaw tax Cheikh Khalil wax ne wantaqalat maanaam day tuxu waaw léegi ñu wax ne day tuxu itam am na ci ñu wuute am na ci ñoo xam ne dañoo wax ne te boobu mooy bi sëñ bi way ñu bari nag dañuy jàpp ne tënk boobu sëñ bee ko def tënk boobu sëñ bi def ko de jiitu woon na ko waaye sëñ bi da koo way waaw boo seetloo ci biir wayin bi sax dana ko ci leeral dana alaama qaalu ak yu mel noonu maanaam wala ne ñoom boroom xam-xam yi fii ma qaalahu ahlul huda wala ne moom du waxi boppam waaye waxi boroom xam-xam yooyu ko jiitu woon la ñoom dañoo wax ne laylatul qadr daal yaa ngi koy xamee ci bis ba weer wi teru bu weer wi teroo altine bu weer wi teroo bisu gaaw laa bëgg a wax bisu dibéer kon bu baax laylatul qadr ñaar fukki fan ak juróom-ñaar lay doon bu fekkente ne weer wi dafa teru altine laylatul qadr guddi fukk ak juróom-ñeent lay doon bu weer wi teroo talaata comme atuma ren ji kon bu boobaa laylatul qadr ñaar fukki fan ak juróom lay doon guddi ñaar fukk ak juróom bu fekkente ne weer wi dafa teru àllarba kon ba laylatul qadr fukki fan ak juróom-ñaar lay doon ci guddi ga daal guddi fukk ak juróom-ñaar bu fekkente ne weer wi dafa teru alxamis kon ba laylatul qadr ñaar fukki fan ak ñett guddi ñaar fukk ak ñett lay doon bu fekkente ne weer wi dafa teru ajjuma nag kon bu boobaa guddi ñaar fukk ak juróom-ñeent lay doon waaw bu fekkente ne weer wi dafa teru gaaw kon bu boobaa laylatul qadr ñaar fukki fan ak benn lay doon guddi ñaar fukk ak benn waaw moom la sëñ bi tënkee daan ne laka zunniyatun sahakun rayaz
xukajun jukatun sa'akum mayis waaw waaw kon ci tënk daal am nañu ko tënke noonu te it boobu bu wér la boo xam ne macha allah méngoo na lool am nañu ñu ci jàpp yeneen tënk comme lu mel ne biñ jëlee ci Cheikh Abul Hasan Achadili mu wax ne musuma faat laylatul qadri daane maa ngi sukkandiku ci qaayida bi muy dañuy wax ne bu fekkente ne weer wi dafa feeñ dibéer wala àllarba kon ba guddig ñaar fukk ak juróom-ñeent lay doon bu fekkente ne dafa feeñ nag altine guddig ñaar fukk ak benn lay doon bu fekkente ne dafa feeñ talaata wala ajjuma kon ba guddig ñaar fukk ak juróom-ñaar lay doon bu fekkente ne dafa feeñ alxamis nag kon ba guddig ñaar fukk ak juróom lay doon bu fekkee dafa feeñ nag gaaw guddig ñaar fukk ak ñett boobu noonu am na borom xam yu ko tënkee noonu waaw comme ni ma ko waxee am nañ kon indi naa ci ñetti wax yu bokkut yépp nag wér na moom wax dëgg yàlla waaw yépp mën na si sukkandiku loo tax daal ku mën a boole yépp rek mboolem tënk bu ci nekk bis bañ ko fooge nga sukkandiku nga kii ca nga jàpp ko loolu dana baax ndax dañuy nettali ne comme boobu nga xam ne nee naa ñu bari ci borom xam ne waxoon nañ ko te sëñ bi way ko noonu xam nga mag ñi ci jamono sëñ bi ci boobu lañ daan sukkandiku waaw ba nag ni macha allah murid yépp wala ñi ci ëpp ci ñoom ci la ñuy sukkandiku booba dañoo sukkandiku woon ci bii bay dundal laylatul qadri gi sëñ bi daal di génn ne leen du tey waaw daal di leen du tey daal leen di waxaat beneen bis daal di bàyyi leen na ngeen ko dundal ci bis sàngam na ngeen ko jàppaat daal leen di waxaat beneen bis loolu day leeral rek ni yonent bi saa wax ne kon laylatul qadri lu lëmu la ak ne tënk bi ab tënk la rek waaye sëñ bi waxul ne force nag noonu lay demee waaw kon loolu lu mat a xam la lu mat a bàyyi xel la waaw nit ku bëgg aw yiw nag da ngay xir rek fépp foo xam ne yaakaar nga ko fa rek nga dàq ko fa waaw bu ko defee ku mën a boole yooyu yëpp daal mboolem xeeti tënk ak jàppin yi ma wax benn bu ci nekk nga wër ko ci wala sax nga wër ko ci weer yëpp rek incha allah xel dana dal ci ne yow jot nga ci te yaakaar naa laylatul qadri moom ku ci jot ñaari yoon ñett ñi lay rawatale du bari ndax dana mel ne jaamu nga yàlla ñetti junni at bu ko defee nag sa yeneen jaamu yàlla yi ak yeneen yi ngay defaat daal nekkaat la neen waaw kon lu mat a bàyyi xel la aywa bokk na ci ñu ci war a gën a bàyyi xel intikaaf mooy dëkk ci jàkk ji rek bu fekkente ne bisu ajuma du la fa fekk wala ci jumaa ja bu fekkee ajuma du la fa fekk nga nekk fa di julli di jàng alxuraan di tudd yàlla di ñaan nekk ci loolu rek ci ay bis ñaar ñett kem lu la soob rek ba fukki fan wala ba weer sax loolu lépp lu am solo la lu mat a bàyyi xel la ci weeru koor waaw intikaaf lu am solo la saa su ne waaye dañ koy gën a bëgg ci weeru koor di ko gën a feddale nag ci fukki fan yu mujj ya nekkul ne ci fukki fan yu mujj rek lañ ko war a def de déedéet mënees na ko def saa su ne waaye day feddali ko ci fukki fan yu mujj yi mënees na ko def sax ci lu dul koor ci lu dul weeru koor waaw ku koy def nag day ànd ak mu woor moom waaw waaye nag mën nga ko def ci lu dul weeru koor waaw boo koy def ci weeru koor itam bis yi la soob baax na waaye fukki fan yu mujjee dafa gën kon lu mat a bàyyi xel la ak muurum koor moom it nañ ko bàyyi xel génne ko jox ko ñu ko war a jox ndax kat day lëkkaloo ak weeru koor gi moo koy laabal xëy na yenn sàggante ak rëcc yi nga xam ne mënut a ñàkk ci doomu aadama yooyu moom lay segg moom lay defar kon buñ nañ fonk muurum koor yi di ko joxe te di ko teg ci yoon dana tax suñ borom nangul ñu koor gi te yëkkati ko incha allahu taala xam naa ñoom ñett ñooñu ma mujj a wax sax muy laylatul qadri ak intikaaf ak muurum koor incha allahu taala benn bu ci nekk du ñàkk bu xëy na bu dul at mi itam ci at yi ci beneen yoon rek wala ci jëmmi jamono daal bu ci nekk danañ ci indiwaat waxtaan wu gën a yaatu incha allahu taala benn bu ci nekk xam naa laaj na moom benn bu ci nekk war naa mën a am audio boppam ak waxtaanu boppam
ngir ñu gën cee mën a leeral mboolem yi ñu ci bëgg a leeral yépp incha allahu taala. waaw kon xam naa dañuy tënk foofu rek di sant yàlla di ñaan suñ borom defal ñu tawfiq defal ñu ndimbal defal ñu ak nangu defal ñu xusnal xaatima defal ñu mujj gu rafet defal ñu yéwénu mbir àdduna ak àllaaxira amin. ñi taxaw foofu rek di wax ne alhamdulillahi alladi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana allah subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.